xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu ñëw ci victoire bu rëy bu yaatu bi nga xam ni Sénégal daan na koy am démb ci digganteem ak Maroc muy benn bal ci dara di bal boo xam ni Pape Gueye moo ko dugal loolu yi moo waral Sénégal daal di jël Coupe d'Afrique bi ci loolu kon nag daal daan nañu gis yeneen révélation yoo xam ne ab journaliste daan na koy def ci mbir mu doy waar mi nga xam ne xewoon na ca Maroc daan na xam ne nag daal ab joueur sénégalais moom mooy accusé nag daal marocain yi dañ leen a bëggoon a posséder bu daal di wax nag daal ab final la boo xam ne désordre la amoon bu doy waar lool daal di xam ne sax na daal ay stadiers marocain ñoom ñii dañoo nekkoon nag daal di daw ci deuxième gardien bu Sénégal bi ginnaaw bi nga xamee ñu ngi doon jéem a sàcc serviette bu Edouard Mendy bi ak Achraf Hakimi Sané gi nga xam ne sànni na ko ba El Hadji Malick Diouf sax daal koy indiwaat daal di xam ne tamit daal Krépin Diatta mi nga xam ne annoncé woon nañ ko titulaire ci mu waroon bokk ci feuille de match bi mu jig ma daal déclaré forfait ci échauffement bi avant sax moom mii muy joué ci boobule match waaye ba tey nag daal muy wax ne lu jiitu loolu tamit nag daal joueurs yi fi nga xam ne nekkoon nañ ko ca gaar ba nit ñi envoyé woon nañ ko ci lu amul woon benn sécurité wax ba tey nag daal le latéral Sénégal Ismaïla Jakobs nag daal daan nay def yeneen révélation yu doy waar loolu contre marocain yi daal di wax nag daal lu baree bari daan nay xew lu jiitu match bi daal di wax nag daal jàpp na ne kon nag daal mbir yu baree bari tamit nag daal dina leer mu xam leen nag daal loolu yi nekkul woon rek loo xam situation la bu comme niñ ko foogee waaye nag daal am na mbir yu doy waar yoo xam ne am na ci mbir neen nag daal bu fekkee bëgg ngeen xam nan lañ def ba agsi fii mbir yu baree bari dina leer moo xam ci mbirum aussi Krépin Diatta Ousseynou Niang ak Pape Matar Sarr ñi nga xam ni ñoom ñi ñëpp nag daal dañoo mujjee déclaré li nga xam ni moo di forfait maanaam forfait dem ba ko mënatuñoo bokk ci match bi mun nag daal qu'est-ce qui donc arrivé à Krépin Diatta lan moo dal Krépin Diatta Ousseynou Niang ak ki nga xam ne moo di Pape Matar Sarr ñi nga xam ni ñaar ñee dañoo quitté sax échauffement bi kane ki nga xam ne moo di Pape Matar Sarr nag moom mi victime la ci am malaise boo xam ne def na ko ginnaaw mi-temps bi loolu ki nga xam ne moo di Rémi Ngono moom moo ko daal di xamle. Guy Marius Sagna di attaqué ki nga xam ne moo di Gianni Infantino moom mi nag daal di xam ne Gianni Infantino mi nga xam ni moom moo jiite FIFA moom day daan nay mi ngi condamné moom Gianni Infantino mi li nga xam ne Sénégal daan na koy def waaye nag Guy Marius Sagna di ko attaqué bu baax a baax neen nag daal di jéem a condamné li nga xam ne moo xew ci final Coupe d'Afrique bi loolu yi moom mi nga xam ni moo daal di jëloon Donald Trump daa koy jox prix de la paix de la FIFA nee na kooku moom kon amul place pour def lu nu mel. mun nag daal moom mi nga xam ne jëloon Donald Trump mi nga xam am votant guerre la transformé États-Unis def ko ab état voyou nga xam ne partisans yi nga xam ñoo di les pires racistes yi nga xam ne am nañ ci àdduna bi nee na kooku moo jël Donald Trump kon daal koy def ki nga xam ne kon mooy nit ki ëpp jàmm ci àdduna bi moo tax daal mu jàppale kon kooku moom wut la wax daal di nag félicité ñi nga xam ne moo ñoo di Lions yi waaye dem daal di félicité Maroc ci organisé bi nga xam ni organisé woon nañ ko boo lépp kan ginnaaw loolu tamit Sa Majesté le roi Mohammed VI daan nay adressé un message de félicitation équipe nationale bi équipe Maroc bi malgré défaite bi nga xam ne am nañ ko muy défaite 1-0 waaye moom mii nag daal nañ leen di félicité ci courage ak jàmbaarte gi ñu am ba àgg fi ñu àgg waaye tamit ci organisation bu am solo bi nga xam ni Maroc daan na koy organiser li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique boobee. dañ ñëw ci réaction bi nga xam ni moom la Gianni Infantino daal di am moom mii day daan na ci am réaction boo xam ne daal jàpp na ni c'est inacceptable loolu daal di xam ne ci décision bi nga xam ne Sénégalais daan nañ koy jëloon ngir quitter pelouse bi. Le président de la FIFA day apprécié wul le geste de Pape Thiaw et de certains joueurs sénégalais ñi nga xam ne dañoo quitté woon pelouse bi en plein match après penalty bi nga xam ni sifflé woon nañ ko pour le Maroc dans le temps additionnel le patron du football mondial daan nay annoncé ay sanctions yoo xam ne daal jàpp nañ dinañ ko jël mun nag ñuy condamné fermement comportement bi nga xam ni quelques joueurs sénégalais ak ay membres yu bokk ci staff technique yi daan nañ koy am mu ne il est inacceptable de quitter le terrain de cette manière les scènes déplorables dont nous avons été témoins aujourd'hui doivent être condamnées et ne jamais se reproduire a déclaré Infantino dans un communiqué transmis à l'AFP neen nag daal li nga xam ne xew na moom war nañ ko condamné ba dootul xew ci li nga xam ne moo di mbiru football mu ne il est inadmissible de quitter le terrain de cette manière et la violence ne saurait être tolérée dans notre sport nee na niñ génnee terrain moom duñ ko nangu te violence tamit duñ ko toléré ci li nga xam ni moo di suñu sport mu ne nag daal il est tout simplement inacceptable maanaam duñ ko nangu ba tey nous devons toujours respecter les décisions prises par les arbitres sur et en dehors du terrain mu ne kon dogal yi nga xam ne arbitre dañ ko jël daan dañ ko war a respecté ci biir terrain bi ak ci biir terrain bi mu ne équipe bi dañoo war a jouer ci respect ci li nga xam ne moo di loi yi ak jeu yi ndax nag daal beneen comportement boo xam ne am nañ ko rek dafay mettre en péril l'essence même du football a poursuivi Gianni Infantino ba ne ci loolee bi du Sénégal bi nga xam ne daan nañ koy bañal Maroc verdict bi
le verdict sans appel des Espagnols ñu koy wax archivo VAR ñoom daan nañ ci àddu daan nañ wax ne daal l'action bi nga xam ne moom moo viré la finale de la CAN dans l'irrationnel muy changé ak Ndéla di arbitre bi nga xam ni moom mii moo doon arbitre rencontre boobu daal di bañal Sénégal ab bi boo xam ni daan nañ koy dugal ci ab faute boo xam ne Ablaye Seck moo ko def di ab faute bu légère mu def ko ci Achraf Hakimi moo doon daal annulé bi bu Sénégal jàpp na ne daal loolu moom lu doy waar la lool ñoom ñi nga xam ni ñoo di archivo VAR nekk ca Espagne waaye tamit jàpp na ne sax penalty bi nga xam ne dañ koo tiré Maroc doo penalty ñoom daal loolu yi lañ gëm ñoom passe espagnol bii nag daal des spécialistes ci li nga xam ne moo décision arbitrale yu jëm ci wàllum VAR daan nañu xam ne nag daal penalty bi ñu si tiré ci Brahim Diaz kenn waru ko woon a sifflé waaye tamit bii du Sénégal bi dañ ko waroon accordé moo tax ñu attiré daan arbitrage honteux lors de la finale de la Coupe d'Afrique entre le Sénégal et le Maroc. Hakimi tente d'arrêter l'avancée de Seck est tombé dans la lutte avec son rival. Ce n'est pas une faute. La VAR n'a pas pu examiner l'action car Ndéla Ngoumbou n'a pas permis l'action de se terminer écrit archivo VAR nee na nag daal kon Ndéla Ngoumbou mi moo bàyyiwul VAR kon daa di mën a xool li nga xam ne moo di VAR bi ginnaaw bi nga xamee ni biir moom daan nay am moo tax ñu jàppale kon ab arbitrage la boo xam ne nag bu doy waar la lool ab arbitrage la boo xam ne kon daal jàpp na ñoom ñi moom mbir gënu ko doy waar journaliste bi nga xam ne sax moo di moo di Grégory Sanders moom ab français la moom mi tamit nag daal daan nay sàkk woon ngir nag ñu daan jox directement CAN bi li nga xam ne moo di Maroc pour faire simple maanaam daal ñu jël ko bi rek jox ko Maroc ginnaaw ay nombreuses polémiques yoo xam ne daan nay am ci wàllum arbitre bi moom Grégory mi daal daan nay rejeté sax beneen couche ginnaaw mat Sénégal ak Maroc bi journaliste France bi nag daal daan nay xam ne ni moom mi ngi nekk ci chaîne bi nga xam ne moo di équipe daan nay xam ne ni nag daal arbitre congolais bi di changer ak Ndéla maanaam daal dafa yàq match bi carrément nee na nag daal comprendre nañ depuis ci début wala sax lu jiitu une semaine daan ni football bi moom comme fiction rek ci CAN 2025 bi mu wax nag daal gis nañ ci ay mbir yu doy waar lool mu ni arbitre yi benn baaxu ci dawaate na daan na ñëw nag ci match Maroc yi nga xam ne daal gis nañu ci doon gis ay problème arbitrage bu baax a baax loolu kon moo tax nag daal moom mii mu daal di xam ne ni kon match bi moom mënoon jël victoire bi rek ñu jox ko li nga xam ne moo di Maroc wala ñu jël ko bi jox ko li nga xam ne kon moo di Maroc lu jiitu loolu tamit ñu ko naa wax ci arbitrage yi ci diggante match Maroc yi ba gaa yu bari doon génn di ko diaboliser démb aussi gis nañ le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñaar ñi ñoo seetaanandoo final bi ci loolu yi ginnaaw ba ñu gis leen ñu daal di kottante ànd loolu yi di wane jàmm goo xam ne amaan na seen diggante waaye démb ñu gis Ousmane Sonko mu jooy di lu kenn mus a gis loolu yi di wane mbégte ak émotion boo xam ne am na ko ak bëgg réew mi ñu gis ki nga xam ne moo di Ousmane Faye di doom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yëkkal ko ci loxoom daal di koy téye mu nekk image boo xam ni image la bu neex Sénégalais yëpp mu nekk ndam loo xam ne kon ndam lu yàlla Sénégal daal koy am ci kaw équipe bi nga xam ni moo di Maroc fekk ko ci dëkkam dóor ko gaynde yi dinañ ñibbi si tey bu 17h jotee la ñuy départ war a agsi ci réewum Sénégal bu 21h jotee tey jii Diomaye nag nee na bu kenn liggéey na ñëpp dallu jërë ngeen jëf